والله إني قل للإله به هب له دون كسب فيه أجزاه لخير دري جرى إبليس مقتربا مؤيسا من جهة. jërëjëf sëñ Mor Talla dinaa bañ sant yàlla di ci yonent bi sant ki nga xam ne yaakaar murit mën naa boo fu ne waaye ci moom la yam di wax ni wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri saanafin bila darari Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Serigne Touba sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg loolu te ànd ak wér naka noonu ñuy ñaanal tey siyaare borom pàkk bi sell bii di Baxdaad muy Serigne Khadim Dédé Lo borom daal le sauveur de la jeunesse l'héritier attitré de borom Touba Xaadimu Rasuul noonu ngeen ko gisee noonu fulku masmoon bii nga xam ni at mu ne Serigne ba nga koy amal fii ci Baxdaad te ku ne xam ni fulku mu doonoon lu Serigne Touba fonk ndax dégg naa Serigne Khadim Lo Dédé mu ne su ma saana wax ne sama téere bi nuuru daay reni la ci daan jublu waaye bu fu mu masaan ne téere ba rek fulku masmoon la ci jublu fulku di téere boo xam ne nag Serigne Touba wax na ni waxuma nga téye ko waxuma nga gis ko waaye Seexul Xadim wax na ni néegub sàkket boo xam ni fulku masmoon ma nga ca biir néeg ba nee na pujub sàkket ba ca kaw ku ko seen ku na sa yaram arama na sawar kon defe naa loolu doy na sëkk misaal doy na sëkk firnde ci ñu xam taw fex gi nu sëriñ bi defal ndax ndeem néeg boo xam ne dongu fulku bi ne na fa ku seen pujub néeg bi sa yaram arama na sawar ak waxatuma nag ñu toog ci pàkk bu sell bi nga xam ni daa bokk ci wanagu Serigne Touba yi muy Baxdaad gii ñu nekk di dëkkub Serigne Khadim Lo Gaydel mbokki taal bi fi di fi daje di fi teew ñu di ko ànd ak Serigne bi ñuy ubbi fulku masmoon bi di ko jàng ba keroog weeru koor bi nag ndax fulku damay wax ni at mi 365 jours la doon 12 mois doon na 52 semaines loolu la ma cay leeral rek li tax ma lay indi lim bi mooy ndax yàlla dafa yabal la 124000 ci biir 124000 da cay génnee 313 313 ci 25 dem 25 bi mu génnee 5 waaye 5 yi Moustapha jël premier noonu it at mi doon 12 mois doon 52 semaines 365 jours waaye 365 jours yooyu nag 12 mois yi daa am weer wu ci gënal yàlla waaye ci biir weer woowu am na semaine bu ko ci gënal waaye semaine bii am na bis bu ko ci gënal muy bisu Laylatul Qadr ba tax mu ne inaa anzalnaahu fi laylatul qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri xayru min alfi shahri tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi-izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri kon weeru koor weer la wu tedd weer la wu sell woo xam ni moo gënal yàlla ci mboolem weer yi bis bi gën ci bis yi nekk ci biir weeru koor kon fulku bi ñu am ci ndigalu Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Muxtaar moo ne Serigne Khadim Lo Gaydel ndéem nëgëm Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké di sama waajur wa di sama Serigne ba moo la joxoon ndigal ne la nanga sanc Baxdaad def fa daara alquran bënn fa teen def fa juma ne ko gannaaw loolu mu la santoon lépp nag def ko ba mu mat léegi nag fulku Serigne Touba bii nag am nga ndigal ci Serigne Touba ñu di ko fi def te ku ne xam ne nag Cheikh Sidi Muxtaar lu mu wax lu ne Serigne Touba ko wax ndax Serigne Abdoulaye dafa ne woon dugg naa xalwa wàccee naa kaamel saraxe naa def naa lu ne ngir gis Serigne Touba waaye gisuma ko waaye nag bis bi ma toogee xalifa ci laa ko ne jàkk boobu ba tey saa bu ma xëyee ne leen xam leen ne Serigne Touba moo fanaane ne ma kon nag Serigne Sidi Muxtaar ndigal loolu mu yox Serigne Khadim Lo Gaydel ne ko fulku bi nañ koo jàng foofee te Baxdaad kon loolu ndigalal Serigne Touba la keroog la ko wax ni nag yow yaay borom sarixatu mutahhara yaay borom haqiqatu munawwara loolu nag li la koy misaal mooy fulku yi bari na lool waaye fulku bii ci Baxdaad néewaat na foo koy gis ndax boo ñëwee sànq yaa nga dem fee ba gis kuréelu Baye Fall yi di waa Ëxlu Badri noonu ñuy def di defar seen ndogo yi di ko joxe nga ñëwaat fii gis ñi nga xam ni ñoom doxuñu ci lu dul diine ak ñi jàngale sariya ak mboolem téere xam-xam yi muy ñaari barab yooyu nga xam ni moo téye diine mooy kenoom muy sarixatu xaqiiqa Sëñ Sidi Muxtaar ne ko nag am nga sarixatu mutahhara te am nga xaqiiqatu munawwara gis nga nii bisub dimanche bii tey li tax sax mbooloo mi gën a yokk mooy yeneen régions yi dañuy ñëw waaye bis bu set li ko dalee altine ba te samedi Thiès Mbour Tivaouane Pout Notto Thiénaba Pambal Méouane Médina Dakar Niakhène Fissel Ndeexox Thiadiaye dëkk yi nga xam ne ñoo wër Thiès ñëpp dañuy ñëw di ko ànd ak ñun waaye nag dimanche bi nag fu mu jotee nag waa Dakar yeeg Louga Ndar ak fenn fu mu mën a doon rek koo xam taalibe Sëñ Khadim Lo nga fa ñëpp dañuy ànd ñëw àndoo sëñ bi ci fulku bi sax buñ ko jàngee ba mu mat nag Sëñ Khadim Lo ci jëmam ji sell ja jëmam ji tey ja Sëñ Sidi Muxtaar yëkkati ab ñaan spécial ne ko ñaan gii maa la ko jox fu ñu ko jàngee ba noppi na nga koy tëjee fulku bi te ba noppi ne ko sax boo koy jàng nit ñi leen rek lan leen ci sas mooy ni ñuy juri ci yeneen bi moo xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala nga naan salla ala muhammadin jamono bi Sëñ Khadim Lo di ñaan ñee na ku ciy def loolu ku ne bu la neex ak bu la nakaree Sëñ Tuubaa dana faj sa aaju ci barke fulku
dégg ngeen sànq sëñ bi muy ñaan dafa ne bi barakati fulkul mas'ul bañ na waaw mu ne waaye nag bi barakatul muallaf nee na ñaan nañ ci darajey téere bii ñaanat ci darajey ki ko bind te nag ku ne xam na ni téere bi ku ko bind moo ne woon isaan katab tuktasal arsul baaqi wa sabahat malaykati baaxi su ma sëppee sama xalima aras jaayu malaaka yi dem naan yàlla subhanallah lu xew mun leen doomi soxna jaara ak sëñ Mor Anta Sali moo sëpp xalima di bëgg a way Muhammad Rasulullah nagam nag nee na xasida yi laanu defal loolu masama fulku ma so mi nga xam ne nag mooy ndeyi xasida yi mooy ndeyi téere yi te sëñ Tuubaa wax ne bu keroogee mal xiyaam moom laay ngàbb sama loxoom ndey joor jàkkaarloog Seydina Muhammad nan ko andal karimu annal xadimu dëran jum fii ko sanaa yi nee na téere boobu laay jël teg ko ci taabal gi mboolem ku daan way Rasulullah Kaaba bu séeré Asan nee na ñëpp su boobaa dinaa leen wedam loo moo tax sëñ Xaadim loo ne ko nag fa kullu man xadix tasam wa min nisaamihin tasam fa laysa yaltaxi nadam taxta siman taxta nimi sëñ Xaadim loo borom bàkki bi nee na fa kullu man xadix tasam wa min nisaamihin tasam koo xam ne jàpp nga ci téere yi mi nga xam mooy mbindum sëñ Tuubaa ci lu mel ni ful ko maskoon bii sëñ Xaadim loo nee na par force yow da ngay tàbbi àjjana fa laysa yaltaxi nadam nee na doo dajeg lu lay lor yow mal xiyaam te doo dajeg lu lay gaañ faxta siman taxta nimi da ngay tonewu da ngay gañe kon daal sëñ Mortala loolu li nga xam daal indi woon nañ ko fii bu ci kanamee incha allah dañu ànd ak sunu mbokk reporter yi ak caméraman yi ñu dugg ci barab yi wan leen ñi am na fi kuréel yoo xam ne ñoom defar ndogu rek mooy seen yitte am na fi yeneen kuréel yoo xam ne ñoom ñooy defar ñam ñi am ñoo xam ne nag lépp lu jëm ci wàllu ndawal da nga xam ne Cissé Ndiaye ni ñoom dañ koy soxla kuréel yooyu ñoo koy sasoo bis bu seetee donc alxuraan yi nga xam ne seen xaar loo leen jàngal ba ñu mokkal alxuraan ba kenn ku ne bind kaamil ñoom ñooy seen doo kaamil yi bis bu seetee ومولانا محمد وآله وصحبه وبشر صلى الله تعالى عليه وسلم بهذه القصيدة وهب لي فيها ما لم يكن قط لغيري ولا يكون أبدا لغيري من الخوارق والعجائب والكرامات وجعلها لي أمانا من مكان الدنيا والآخرة وتقبلها مني بقدر عظمة ذاتك وبمقداره صلى الله تعالى عليه وسلم بلا شيء يسوني أو يضرني في الحال والمعاني آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون.